mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. Pour la Kinsey jàppaleen bu baax Real de Madrid slogan boobee moo ne wala maître moom mooy ñu dem gàddu 15e Ligue des Champions foofee ca Londres jàppale loolee entouré devant les jaunes et noirs yi amoon nañu opportunité dugal ay but waaye seen occasion matérialisé wuñu ko ci ginnaaw il fallait compter wala boog nga xam ne Real nag efficacité am kenn du ñoom li ngay am di karate ñoom dañ koy dugal ci noonu Carvajal centre bien exécuté mu la ko caay Vinicius sur une erreur monumentale de la défense des jaunes. ñu profité ci brésilien boobee lakk ceex yi kon jàppaleen boobee mooy seen 15e raaya comme niñ ko fësalee waaye kookee di Edin Terzic bi mooy coach bu Dortmund moom nangu na ne kat ay ndawam dañoo manqué woon loolee ñu naan efficacité ci ginnaaw nag ils se font punir devant les merengues bi am seen efficacité kenn di ñoom jàppaleen bu baax moom nag mi ngi doog comprendre lu tax Real di dominer en Europe ak jàppaleen bu baax kookee ni Mourinho mu nekkat Carlo Ancelotti jàppaleen bu baax nag moom du coach bi dafa nekk ci réseaux sociaux yi di wax jàppaleen nag mu ne man coach su dëggantaan la moom mi nga xam ne mi ngi woon foofee ci Londres di amal man naan en tant que consultant mu ne City lim ko teg yëpp mu génn ci moom nee na du coach bi dafay miser sur possession nee na coach la bi nga xam ne philosophie mooy muy gagné ay trophée et que noonu la ko amalee et que jàppaleen kookee di José Mourinho yemul foofee mu ne Toni Kroos nag vraiment nag benn jeune yi dëgg la mënul gëm ne bii mooy dernier match am nag mu koy gis muy doxal ndax vraiment nag football war naa ne def na ci ay jaloore yu rëy et que nag boobee mooy 6e Ligue des Champions c'est-à-dire avant que Liverpool ak histoire yu club yu bëri bu ñu leen boolee lu ci mën ni Barça moo leen ëppale ay raaya ak Marco Reus boobee bi nga xam ne dañ ko jox médaille mu tekki ko comme ni ñu ko fësalee boobee nag moo ne mën naa ne boobee moo newoon mujjeelu jowanteem ak club boobee di Dortmund et que comme ni nga gisee ci natal bi nag ak naataangoom boobee di Kroos et que jàpp leen bu baax nag à jamais le premier kii nga xam ne mooy Arda Güler devient le premier turc bi am nag gàddu na li nga xam mooy Ligue des Champions bi à seulement 19 ans kon ku bëgg raaya utile ci Real de Madrid ak Mbappé mi ngi ci yoon bi jàpp leen bu baax nag immense respect à Thibaut Courtois portier belge boobu mu dem nag match bu rëy ndax sauvé na leen ay plateau yu exceptionnel jàpp leen ci saison bi 5 matchs ci saison bi 5 clean sheet ak 19 arrêts vraiment décisif rawatina ci final bi ak nag pour ainsi dire que waa Belgique wóoluñu ko kookee di Domenico Tedesco nag dina am ay regret lu tax woowul kat portier merengue boobe et que de même que Bellingham bi am na gàddu na raayam bu njëkk ci li mooy joŋante Ligue des Champions ginnaaw gi joŋante boobee nag mu ñaan benn photo mooy que waajurum bu jigéen ak kookee di Mourinho ginnaaw gi photo boobee Mourinho lim ko mooy que ñëwal Fenerbahçe nga doxal di ko tooñ ndax xam ngeen ne Mourinho dina utali foofee ca Turquie lépp yem mën a dafay xaatim contrat bu ñaari at ak Barça moo njëkk a génn félicité club boobee di Real de Madrid vraiment quelle classe waaye jàpp leen bu baax nag kii nga xam ne mooy seen président di Florentino Perez mu nekkat bëggu ñoo yom fii de pour la saison prochaine dañoo bëgg kat seet yi loolee di nga xam ne mooy doon seen 16e Ligue des Champions kon ñoom suuraguñu et que jàpp leen bu baax kii nga xam ne nag moo mérité la nga xam ne mooy Ballon d'Or nañ ko waxte de actuellement nag c'est le candidat favori du keneen ku dul Vinicius Junior ñenn ñi ngi naan Kroos ci kaw Kroos gàttu li nga xam ne mooy Euro bi ak waa Allemagne lu mën a nekk la ndax kat joonte yooyu aussi dafay compter waaye actuellement ci tendance li wane Vinicius ak Bellingham ñi ngi xëccukat pour gàddu raaya boobee et que pour jeexal Carvajal bi nga moom moo njëkk lakk caax yi ginnaaw gi joonte bi moom lañ tabbu man of the match kon ci yeneen ni ay xibaar dinañ fësal li nga xam ne mooy équipe type bi gën a xarañ ci Ligue des Champions bi kon yàgg dara UEFA fësal ko kon ñu félicité bu baax nag waa Real de Madrid ñu bàyyikat Real boobee ak seeni jaloore addu ci prodige bu jàmbaar bi nga xam ne bokk na ci meilleur joueur yu championnat bi ci saison muy Emerson dañ ancien joueur ba Casa Sport boobee dañ ko convoqué en équipe nationale A mu amal ay tàggatu de même que Souleymane Cissé son coéquipier ak jàppaleen bu baax aussi le défenseur bi nga xam ne mooy doxal foofee ca Tëngéej comme ni nga ko fësalee kookee di Sidi Sow aussi ma nga woon foofee di complété nag ndax kookee di Kalidou Koulibaly xam ngeen ne ñëwagul ci tanière bi kookee di Neymar daanaka saison bi doxalul dara ay gaañu moo ko waraloon jàppaleen bu baax nag moom ci Instagram mi ngi kan ndokkale ay coéquipier am ñi ngi foofee ci Al Ahly ginnaaw gi lu formidable lu mucc ayib li amoon nañ ko nag ci saison bi ñu jël ñetti raay lenn dong de moom la leen di ñaan mooy que kat déwén
voilà mu bokk ci ndaw yi nga xam dinañ contribuer kat ñu amal jaloore bi nga xam ne amal nañ ko ci saison bu ren bi ñu bàyyi Neymar utali foofee ci Angleterre li gën a fës seen xibaar nag kii nga xam ne mooy Cesco bi nga mi ngi doxal foofee ci Leipzig ci saison bii mu dugal fay bi yu bari lool ci noonu nag club bi mooy Arsenal dafa bëgg njiitu club yu mag yi bu ko defee kat mu sànni Carvajal recruter ko loolee Fabrizio Romano moo ko fësal nag jàpp leen bu baax clause am bi ñu koy xayma mu jege 55 millions d'euros Gunners yi noppee nañu lever kat clause boobee bu ko defee mu ñëw utali ci Angleterre et que bu fa ñëwee dina fa xaatim contrat bu juróomi at. benn jour la bi nga xam ne jàpp leen club yu mag ñi ngi daw ci ginnaaw rawatina kat jàpp leen Bayern comme ni nga fas compagnie ku ko safoo la kooke muy iyoo ci Johan Bakayoko ek ñenn ñi sax ñu koy tooñ balaa dafa bëgg kat indi doomu Belgique ci club boobee ndax xam ngeen ni compagnie belge la waaye nag demeegul noonu liñ fësal nag mooy Arsenal Liverpool aussi dooleeku nañ ci club yi bëgg nañ lool kat PSV Eindhoven jaay leen seen ndaw boobee ek nag beneen néerlandais bi nga xam ne jàpp leen muy iyoo ci Achterman jàpp leen benn arrière gauche bu ñaar fukki at ak ñaar la mi ngi doxal foofee ca Feyenoord Arsenal nag mi ngi préparé voilà nag bu ko defee mu def benn offre de Telegraph moo fësal xibaar boobee transfert.com mu nekkat Crystal Palace jàpp leen bu baax wala boog Tottenham sax lay wax ñu ngi ci waxtaanee ak Crystal Palace bu ko defee voilà ñu mën a signal ko kee di Eberechi Eze bi nga xam ne benn talent la bi nga xam ne voilà ko xarañ la ci li muy amal waaye nag Give Me Sport feelu ko mu ne Chelsea Tottenham aussi dugg nañ ci piste boobee bu ko defee ñu recruter ndaw anglais boobee ñu ndar ko xayma ci 60 millions d'euros. Jeux olympiques yi nga xam ne du yàgg dara dinañ tàmbale seen ay joŋante naam yenn ci équipe bëgg nañ lool ay joueurs yu mag voilà nag mën leen teewal waaye seen ay club dañ cee laxas jaan lu ci njëkkoon mooy Arsenal bi am nee na kat bëggul benn yoon gis kookee di Saliba doxal ak club bu ak équipe bu Thierry Henry boobee ek nag waa Chelsea dooleeku nañ ci nee nañ kookee di Enzo Fernandez aussi bëgguñu ko gis benn yoon muy doxal avec les albicelestes bi mooy Argentine kon xibaar boobee des na ko toppandi ek kooke di Ederson jàpp leen bu baax nag comme li ñu fasul mooy que mi ngi ci yoonu quitté club boobee waaye nag Sky Blues yooyu nag nee nañ jaayuñu ko benn yoon xanaa kay ci kaw gardien brésilien boobee nag sàkkul leen voilà nag ñu mën koo libéré ESPN moo fasal xibaar boobee Express ci ay xibaaram mu ne Manchester United nag dañoo envisagé dooleel seen ab défense ci noonee benn ivoirien kër lañ bëgg moom même ñaar fukki at la ma ngay doxal ci Sporting Portugal muy Ousmane Diomandé Gramont Bally mu ne Arsenal Liverpool Chelsea ñi ngi dinante mbagg de même que United ci kookee ñu naan Olivier Watkins d'Aston Villa bi am ne aussi dinañ ko xaar ci Europe bi bu baax a baax Sky Germany mu ne Arsenal aussi jàppale bu baax dina dinante mbagg ak Newcastle bu ko defee kat voilà nag ñu signé ku ñaan Assane Ouédraogo góob bi nga xam ne jàpp leen bu baax naam foofee ci Allemagne la cosaanu waaye am nay ay origine burkinabé ci noonee ma ngay doxal ca Schalke mu am fukki at ak juróom ñett Liverpool nee nañ dinañ tenter nag recruter ku ñaan Federico Chiesa seen été bii nag bu fekkee nag du wéyle ak waa Juventus Give Me Sport moo ci indi ay leeral The Athletic ci xibaaram mu ne nag ginnaaw gi nag ñu ne kooke di Fabio Carvalho voilà nag mën na am chance ñu jaay ko waaye nag jàpp leen dinañ ko bàyyi nag ci club boobee ci pré-saison bi bu fa wane boppam nag voilà nag mu wane boppam devant Arne Slot bu fekkee compte na ci moom nag mën nañ ko bàyyi mu wéyleeg ñoom. gërëma bali toujours seen ay xibaar jàpp leen Brentford nee na duñu wanteer benn yoon seen doomu Cameroun benn mooy Mambo ku ko bëgg nag di nga teg 50 millions d'euros. bam doon xaatim contrat ak club boobu di Manchester City Bernardo Silva nag dafa inclure voilà nag benn clause spéciale bi am dina ko may mu utile ca Barça et que Barça bu fayee loolee di clause libératoire nag ci ñetti pàcc la koy def nag bu ko defee mu teg ñetti yoon 19 millions d'euros lépp yemb nag mu utili ca Espagne Catalunya rajo moo fësal xibaar boobee et que nag loolee dinañu may ñu utili ca Espagne kooke ñu naan Marc Casado benn milieu offensif la renouvelé nag contrat bi nga xam ne dina ko may mu wéyal ak club formateur boobee di Barça dafay dem ba 2027 et que nag moom dina jéem a xëccu nag pour am place ci équipe bu bees bu Flick comme niñ ko fësalee et que nag Flick moomee nag am na ñi nga xam ne ñoo ko dara indil doole kuñ naan Westerman bi ne moo doon entraîneur assistant ci catégorie inférieure bu Düsseldorf sélection allemande bi kuñ naan Markus Sorg moom adjoint sélection allemande loon ku ñaan Toni Tapalovic entraîneur des gardiens de Berne atum 2011 ba 2023 kon ñooñee kat
ña nga ca Barça et que Barça kat dina gagné lu ma 9 millions d'euros ci transfert bu Sadi Riyad bi nga xam ne uti dina ca Crystal Palace MD moo fësal xibaar boobu. ñu wax as lëf foofee ca Italie kii nga xam ne mooy Massimiliano Allegri nee na kat dana jóobu fa mbaxana doone benn club bi mooy Juventus de Turin jàppale nee na dañoo salfaañe loolee ci nataalam comme ni nga ko fësalee jàppaleen bu baax nag mu ne ni ko dàqee teguñu ko fenn ndax xam ngeen ne ginnaaw ba mu gàddoo loolu di Coppa Italia bi devant Atalanta ñoo daanoon waaye taxul benn yoon dañu ko tekk ay ndomba tànkam comme Sky Sport moo fësal xibaar boobee nekkat technicien italien boobee bi am ne contrat am da doon a dem ba juin 2025 kon Allegri nee na dinañ leen topp ndax nee na Juventus amel na ko lu mat 14 millions d'euros brut et que nag chiffre boobee nag Juventus nee na du ko dégg benn yoon ndax amaluñu ko loolee ci ay koppar ñu bàyyi Juventus seen ab coow addu ci kii nga xam ne mooy Iniesta moom kan nee na tekkeegul ay godaasam mi ngi doxal fa fekk ci championnat émirats arabes bi jàpp leen bu baax nag club bi am na fa la daan doxal nag malheureusement dañ leen relégué nag ci li nga xam ne mooy DD bi ginnaaw gi seen ay contre performance FIFA kuréel boobee nag dañoo bëgg a imposer seen doole dëgg nag lañ bëgg a wane bu ko defee club bi au lieu que ñuy doon ay 18 équipes wala boog ligue ñuy doon ay 20 ci li mooy première division bi boo ko defee kat championnat yi gën a mën a jeex et que Mamadou Niang sur Canal Plus mu ne nag jàpp na bu baax ballon d'or africain bi si at bii nag ki ko gën a mérité du keneen ko dul Sergio Guirassy et que ñu bàyyi Mamadou Niang àddu suñ ndaw bi nga xam ne jàpp leen bu baax club yaa ngi daw ci ginnaaw buñ soxandikoo nag ci sport mu ne nag Barça nag jot na lu mat 8 offres voilà nag dont benn transfert bu 12 millions d'euros ci Mikayil Ngor Faye club catalan boobee nag mi ngi hésité pour jaay ko dégg ko Flick ñoom voilà dinañ jël ndogal ci li ngeen mooy pré-saison bi xool ba xam dañ koy jaay wala boog dañ koy intégré ci li nga xam ne mooy ci première bi kon ndogal boobee du yàgg dara dinañ ko fësal wala boog sax dinañ ko jël ginnaaw gi loolee seen wàccaay pour jëm ci saison 2024-2025. et que Mail Sport feelu ko mu nekkaat Arsenal voilà nag mi ngi demandé ay information ci défenseur sénégalais boobee Bayer Leverkusen Liverpool ñoom ñëpp aussi ñi ngi renseigné ci jeune talent sénégalais boobee kon Barça nag buñ mayul dinañ ko jëlee seen ay loxo. waaye comme ni nga koy waxee dañ koy bamtuwaat ndax sénégalais yi nga xam ne voilà réussir ñu ca Barça bëri nañ lool. Barça benn club bi nga xam ne voilà lu ci bëri voilà il promouvoit leurs jeunes joueurs yem ci Masia lañ leen formé moom nag dafa ñëw wane fa xarañte bu mucc ayib mu ñëw imposer boppam et que mu ñëw ci sélection bi confirmé lu nu mel bara mu montré caractère de leadership comme nañ ko xamee moom même réseau formé foofee ci jàmbaar leen dong lañ mën a wax mooy que nag bu fekkee mënu am temps de jeu bi nga xam dina ko may mu wane talent voilà pourquoi pas mu tànnee sens ailleurs. rawatina nag club bu allemand yi nga xam ne dañuy may lool chance jeunes yi nga xam ne dañ leen di jënd. et que suñ gayndee jigéen ñi def performance bu mag a mag quoi qu'on dise ndax football sénégalais bi nag mi ngi def ay jéego jàpp leen dañoo mujj nag tembo ak les banaya ñoom noonu lañ leen di dëppale mooy que waa Afrique du Sud si ci wàllum jigéen ñi 1 but partout mbay ak moom mooy égaliser ginnaaw gi South Africa yi. ba ñu njëkkee lakk caax yi dinañ amalaat beneen joŋante nag sa 6 juin loolee dafay aajo nag wàccaay ci li nga xam ne mooy CAN 2024 foofee ca Maroc kon ñu jeexale xibaar bi ak Al Nassr bi nga xam ne nag seen ay plan mooy ñu sauve wala boog ñu pousser Sadio Mané à la sortie yenn ci ay média foofee ca Arabie Saoudite nag ñoo fësal xibaar bi jàpp leen bu baax nag Sadio Mané est-ce que mën nañ ko gis mu delluwaat ci Europe ndax Fenerbahçe aussi ñu ngi xëccu pour mën ko dalal xanaa ci kaw mu def sacrifice wàññi salaire am waaye club boobee nag buñ moygul mën nañ ko jaay ndax balaa fi ñu ko doon xaaree mateloo ko loolee lañ fasal waaye li nga xam ne nag moo am ba am respect bi nga xam ne ak ndimbal bi am nañ ko Sadio Mané du dakk benn yoon moom mi nga xam ne benn légende vivante la et que jàpp leen bu baax nag pourquoi pas mu delluwaat en Europe rawatina foofee ca Turquie ndax jeexalagul gaa ñëwal fa fa xibaar yi dañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.